Kiba Stevie Abonnez pour une nouvelle vidéo ben direct. Assalamu alaykum mbokk ATV nuyu nañ len ziar nañ len bu baakha baakha baax di jox kenn ku nek sa waccu way am contentement ak mbekté delu ci wat fi cette émission Allo Coach Show. Donc machallah comme d'habitude rek limi faralé di am ñu jël li nga xamanteni mom la internet di bayyi question ki xamanteni machallah moy Coach As donc mo fassalé say joxe ay leral donc comme d'habitude rek ni lay faral di amé fi ci Coach As. Donc avant ñu tambalé rek comme ñu koy faral défé machallah duñu faté suñu internet fi Coach As machallah ci YouTube bi en même temps aussi tamit wa Coach As ci TikTok bi wa Coach As aussi tamit ci TikTok bi machallah amuñu sen fay ñu leen jaajeufal bu baaxa baaxa baax. Donc comme d'habitude dans luñu faral di amé toujours ngeen ci andé sen xarit sen doomu nday Mia toujours accompagné par Coach As. Coach As ñu leen nuyu bu baaxa baax. Waaw Coach Mia ñu ngi lay déllo nuyo di la fay bu baaxa baax di nuyu mbolém internet Coach As comme ni ngui koy waxé toujours rek surtout man ak wa YouTube. Waaw. Tay mom wa YouTube dara rakkañ. Waaw. dama gis ni sax tay TikTok bi mo commencé nek à la baisse. Waaw. YouTube mo commencé nek tendance. Xawma nak lu xew. Légui gaay yi da ngay def bu xam nga vidéo yi da bu koy ndik duggal ci YouTube bi. Waaw. Quelques heures après ma soko dag di duggal ci TikTok. Légui gaay xaratuñ TikTok. YouTube lañ koy carré. Machallah mais nak dénañ abonné. Waaw. Yi daw dem YouTube. Ami abonné len comme ça yé fi gëna yaatu machallah kenn du yé parce que sax des fois ci internet yi des fois am ko baye ben question bo xamné def nañ ci émission mais sax nga gis ko xamné yag nañu top da nga gis mu tontu ko né ko xol ci émission tel donc tontu nañ ko donc ça trouve que né wax deug yalla gaay ñu ngi top bu baaxa baaxa baax Coach As ce Coach As c'est une famille déjà li lay wone c'est une famille moy bo démé ci commentaire yi effectivement toñanté bi mbalaganté bi ki tontu ki yow sa bu ma ñëw fekk la fi ainsi de suite donc familiarisation bobu lañ ci commentaire vraiment ça nous fait plaisir. Voilà, donc ko ci tay duma démarrer ci coach néna ndaysa waaw duma démarrer fo donc tay dañu xey le matin donc machallah ñu indi ñu ben cliente wala internet sax lay wax donc cliente la internet la donc machallah mu diké ñu ben surprise bu neex wax deug yalla bu sen xol donc xamna né découvrir loko mais dama ko bëggal indi émission ñu def ko en direct rek ndaysa voilà mi ngi nonu donc su ko défé rek ma dal di tégal li nga xamanteni moy vocal cliente bi voilà ñun ñëpp ñu déglu ko donc fudul la ndaysa voilà kum ko ci as man de sa ben client la xamna ne nak diga faté nak yag na lol duma fa ñëwé dama togon nak lu yémo juroomi at mënuma am dom maximum ci kër dem nañu hôpital def nañu ay test def nañu échographie chaque fois ñu dara mënu ñëw téré am dom waye bo bëgg légui bima la sétsé lu nga jox ñu ci sa garab yoy traitement bi ñukay suivre yalla def na ni jël na ci umbu yag na nak dama ñëmé wutone def vocal pour wax la ci dara dama ñëwon rek damay bay wa yalla may ma sama bop ma wola wala ma yone le vocal pour remercier la ci vraiment ma ngi lay sante di la gëreum parce que ginaaw yalla yow mi taya tax suñu dom suñu loxo bima accoucher ak légui nak def na wéru yalla waaw tay nak dama la vocal pour remercier la waye tamit pour inviter la ci bapté mu xalé bi ndax dañ ko wara ngenté dimanche bi di ñëw dimanche 20 ou bi lañ ko wara ngenté ñu ngi lay ñaan rek lepp lo japon nak mom ci bis bobu nga war ko mëna téggé du côté bayiko ñu fekk ci ñu passer journée bi ensemble vraiment nonu rek la la mëna remercier contane na sama jëkkeur contane na sama famille contane nañ wax dëgg yalla sama xol dafa fess ba xawma lu may wax yalla na la yalla fay yalla na la yalla yokku lepp loy wër yalla na la ko yalla suñu borom yombalal mekte bima am tay tamit may ñaan yalla yeneen jigeen yi nga xamne tamit ñi ngi wër doom yalla nañ ko yalla may donc voilà coach tay tek bobu nañu xeye tay le matin donc machallah tout d'abord rek ba lañuy commencer dañuy dal di jaajeufal ki nga xamanteni machallah moy cliente bi parce que li tamit yombul defa nga gis ko xamanteni machallah day jaar ci coach as machallah amuy mu def ak mom donc gis resultat tok japp jamuram mais machallah ki amna courage bi nga xamanteni donc xeyna yonne message donc wax deug yalla remercier la del lolu ñu kal ñaanal la deug yalla amuñu fayam tamit donc am courage deug tamit moy def li dara ñu lay laaj rek machallah vocal bi lan nga ci yegg xamna la def ndax yombul xamna ne day bu ñewul won ci émission bi waaw doon mo ci won wax deug yalla ndax itam liñu koy jot ci suñu téléphone bari na machallah waaw mais dañuy jëlat lepp rek delu wat ko ci loxol borom bi donc xamni du suñu mën lepp mënu lahu bur bi la yalla moy tan ka ko neex def ci mom la ko neex te kenn sañu ko ni tour quoi yalla buy def dara ci mbir buy def dara ci nit setul ki li la wala ki li la wala ki li la donc alhamdullilah lañuy wax jilat lepp nak delawat ko ci loxol borom bi yalla buñ ci gis suñu bop bis bu yalla sak lol lay wax
ndax leg leg makoy wax ni déplacer wu di ñew ci ci coach coach as ni gën ci ay traitement mané len ah yoruñu dom dedet waaw yoruñu dom buñuy pikir nit pour buñ la ko joxé par force da nga war am dom dedet du traitement bi dañ la koy jox par force nga am dom dedet ndax néna man niw ba mazi malal bok spermatozoïde ba wara rëcc pour wara dem nekki di dom yalla kep mo koy samal bopam yalla kep mo koy aral bopam man nañu nak jigen bi nga xamni biram dafa neux ñu raxas ko jigen bi nga xamni biram da tilim ñu raxas ko bamu set donc traitement yi tay bo gisse li tax mo am yenn efficacité yi lool la ndax dañuy tambalé ak yow ci raxas sa biir ndax jigen bari na tay jigen ño xamni la len té eumb hôpital sax mënu ko té beut biir bu neux hôpital mënu ko gis wax leg nak mu am ci jigen ni donc motax traitement bi dañuy bolé raxasal na sa biir duñu ci yam joxale la yo xamanteni ni da fay tax ba da ngay yok say nen da ngay yok say nen yow ko jigen ki duñu ci yam itam dañu koy boole nak ak goor ndax néna toujours le traitement wu as man duma traité jigen di baye goor damay traité couple lay traité donc partie bi nga xamanteni ni ñing koy jox goor ni bokku na tay ci li nga xamanteni ni mom mo gëna tax résultat yi gëna bari donc le goor ni delu wat comprendre soxna yi ta fekk ci len ci traitement yi waaw ndax man ni yu oyef yek wala xdian yu niw dolay fim tonni phénomène mondial donc faaw goor ni jël sen responsabilité andando ak soxna yi ci bir traitement yi bu ñu bëggé efficacité xamna nak fimu terminé ndaysan dina ma xawati ndax invitation la def pour dimanche donc malheureusement vraiment duñu mëna dem d'accord ndax daf ñu dalon fan yi le passé à parcelle donc ñu démon donc avant que ñuy tuddu waji juk taxaw di tag di remercier ainsi de suite ak yoy donc yoy boko defé jambu xeb bu melni ñun da fay melni da fay nduru ak ndam wala mu nduru ak kañu wala mu nduru ak gis leen man ndax man mako def donc tay buñu démé tay mu wax ni coach as mo def li da fay melni ñun ñew biñu ñew ci xew bi da no ñew pour nit ñi gis ñu pour nit ñi xamni ñoko def alors que defu ñuko lepp yalla la lepp yalla la donc dal ma ngi jéggelu nak ndax ñima ci invité tay genre xew yu melni may gantal bari na mais lolu kessé motax duñu ko def wax deug fa yalla mais ma sha Allah ñi ngi lay ñaanal yalla xale bi yalla nako yalla sam yalla nako yalla wattu yalla nako yalla ar yalla def ko mak mu am nday ak bay di ñaanal mbolem soxna bo xamanteni ni tay yaagi tollu ci situation bu ñu mel ah yalla na yalla jaarale sey mbir fi mu jaarale mbiru soxna ma sha Allah amin ya rabbi te lu gëna neex ci ka bi ko ci moy manam ku tok 5 ans parce que mom neena 5 ans la tok donc des fois ñu deg sax ko am jël nañ fi ay ka yo xamanteni dafa na tok na 10 ans donc jël na gulo sax et tout donc bi bokku na ci ka yi gëna ndaw ci ka yi ñuy jot donc voilà ku tok 5 ans ba 10 ans donc nga traité ko ci ben dir bo xamanteni 1 mois 15 jours lay doon donc gaway bobu non tamit lu mu doon non effectivement bimu ñëwé sax na dafa wax sax lu gëna graw d'accord moy dafa wax ni ma mbolem ñi feñ ci télévision yi ñu leen di tudde ay sëriñ ñëpp dem na ci ñu ñi nan la ay rap lak ay rabala jappak ay nangam lak nangam la di jox ay sunguf di jox ay reen di sang di def lu ne voilà dikete problème bi famu nek lu tuuti la légui nek ñen bal ma ta jéggal ma mi ci yenn kaay goor ñi la problème bi di nek ndaw si tay kërëm bi bu ñëw lool la ko wax bi mu néma 5 ans la tok dama rétan liko fi am nañu fi jaar ño xamanteni ni 15 ans am nañu fi jaar ño xamni 12 ans la donc bo ma né 5 ans ay re daf may japp maniko problème bi mu ni ma maniko nekul ci yow malgré que nak dañu raxas pour yow pour yombal parce que efficacité lañu bëgg bëgguñu joxe traitement après muy am dara lu koy galankor mais à 90% problème bi dañ koy miser ci sa jëkkeer mom traitement am tay li tax mo am efficacité moy dañu miser won ci jëkkeer alors que jëkkeer ji bimu ko yobbu hôpital dawul def dara ndaw sa la doon yobbu hôpital ndaw sa la daal yobbu ci sëriñ ci ndaw sa la yobbu fenen ñi di sang ñi di diw ñi di ram di joxe reen muy nan alors que problème bi nga ta ci mom mi ko doon gaddu ko yobbu la d'accord parce que ñun des fois dañu ñak jot ay cas defa nga gis couple bu ñew xey ci na ko ci as la soxla jaka ja tok ne ci buntu ba di ko xal en tout cas gawal dama yakamti alors que mom mi nan ko gawal dama yakamti problème bi ci mom la ma sha Allah Kipas TV abonnez-vous pour une vidéo bien directe.